dama febaro dama amé xalé bi né mu am ñetti wér ma daanu febar ma fa du fune na hôpital yépp dem nañ fa dénga dara soti légui na bu ñu démé wa hôpital xol ñu né ma kom kayo até bi ni la démé légui demal ba xol ci sen tétan nga xol tane ba xam parce que ñu jëm nañ la fune dal ñun da fay dal di def ñu jaaxal dén ma faju ba ben jour mère bi tekkal na xale muy egli sente mu ne dama ñeppona dem grand dakar ma xamne bay xale yi fi jaadante bi doy nekk ci ma xofay yorna ma def ko ñaari dima ma arrêté encore ma dekk ak ñak yi mentor mo tane sen egli bi moy bir dakar may andañ ñom may andañ ñom bak kuma doon yobbu papam décédé ñu bay ma ñu dem tebbi bay dama dañé tebbi bay ma ñew may laccé di laccé ma tapé amél ma lacc ko ma wax ko yépp sama xébar mu né ma ah ñu de église central dé ñu dañu mané ma wa mané ko kon dé man nan lay def dama xam dé mu né ma ah da lay def ñu tekkal ma lepp ma ha bu dëgg dina ma dem fa bima demé ñaari dimanche ma dem mu boole ma ko ben xalé bu goor bi dima ñaanal ba ci ki bi ci digënté bi troisième dimanche bi ma dem ben xalé bu jigen bi gis ma rek xamé ma bu ma xamé mu ne ma soxna ci mu ne ma na mané ko gis nga fi waxuma ndax duñu fajj dé waye man de budé sama sago da ngay dem ci foyer grand yo den mané ko ah fofu na suma démé ñal la fay tek mu ne ma déma rek ma jox la sama numéro téléphone boy dem nga woma bo déparé nga woma mané ko wa ma jox ko man tammi sama numéro téléphone mu ne ma bo fekkenté né da nga mak jël mak way nga dem fa démaré bo len waxé ñi di taxaw ci buntu église bu mag bi ñi di yor ay pagné bi mo len mo la tektal fofu ñom dinañ ma xam mané ko wa ci la commencé ñew fi bima ñëwé fi nak dama doon ci sentir sama yaram bi sama fik bi di teft fi lu ne daal sama yaram bi man ni ci sama jëmu bopam sax xawmu won sama fièvre bi nu muy démé won ak sama yaram demon na ba affaire bi di doon dox ci sama yaram ñu ne hôpital ne station dédé ñu ne ay estomac ñu ne dédé bima commencé ñëw fi nak ci la sant yalla sant leen tam waaw parce que lima doon mënu def yépp légui man koy def lima do munuma wona foot munuma wona togg lek togg sa munuma ko wona def munuma wona foot munuma wona fober legi mang koy def waaw xam nga sante yalla sante na len waaw mom mi tamé mang koy geureum ci kaw ci kanam waaw yen ñep waaw.